بسم الله الرحمن الرحيم. lii mooy xaaju fukkeel bi ak benn ci waxtaanu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mu jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow bu ñu dekkee ba na ngay duggi àjjana ci jaar waay yi ngay jaar yépp balaa boobu ci ndimbalal yàlla. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي يوم الجمعة 100 مرة جاء يوم القيامة ومعه نور لو قسم ذلك النور بين الخلائق كلهم لوسعهم. سيدنا علي كرم الله وجهه neena sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ci moom bisub aljuma téeméeri yoon boo dekkee ëllëg jëm ca taxawaay ba di nga ànd ak leer goo xam ne buñ ko séddale woon mbooleem bindeef yi ñépp dinañ ci am. te xoolal li yàlla sunu borom sàkk ci ay bindeef ni ñu toll. kon noonu la la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di gunge doon ak leer di la leeralal ci bés pénc ba. nettil nañu ne bés pénc ba dinañu xëcc jant bi ba mu jege bopp yi ba yuur yi di xeb-xebi mel ni cin luy bax. bu boobaa di nga gis ñu sonn loo aku mar am ñuy lab ci seenu ñàq ndaxu tàngoor. bu boobaa genn ker rekk moo fay am muy ker bu arash. sallallahu alayhi wa sallam wax ne thalathatun yawma alqiyamati taxta dilli arshi allahi yawma la dilla illa dilluhu. qila man hum ya rasul allah? qala man farraja an makrubi ummati wa man axya sunnati wa man akthara alsalata alayya. mu ne bu yawmal qiyaama ñett daañu seelu ca ker gu arsh bu tàngoor wa sonalee mbindeef yi te genn ker gudul ker gu arsh nekk fa. ñu ne ko ñooñu ñu mu yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? mu ne ki nga xam ne sama xeet wi dañoo nekk ci njàqare mu génne leen ca. ñaareel ba mooy kiy dundal sama sunna. ñetteel ba mooy kii bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon kuy bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da nga bokk ca ñuy seelu ca ker gu arsh bu bés ci baaba tàngoor wa di waaj a rey bindee fi. an Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu qaala awxa allahu ila Muusa alayhi salaam ya Muusa أتحب أن لا ينالك من عطش يوم القيامة؟ قال إلهي نعم. قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. jëli nañ ci Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu mu ne sunu borom subhanahu wa taala dafa waxyu sayyiduna Muusa alayhi salaam ne ko Muusa ndax bëgg nga aw mar lañ laa sonal ëllëg yawmal qiyaama? sayyiduna Muusa alayhi salaam ne ko waaw. subhaanahu wa taala ne ko kon del julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. te bu leen fàtte ne sayyiduna Muusa alayhi salaam ak yónnente la. bu ko subhaanahu wa taala nee boo bëggee mucc ca mar wu metti wa yawmal qiyaama jaare ko ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu day wone doole salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ak daraja. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day taxa seelu ca ker gu arsh, day taxa mucc ca mar wu tar wa mbindeef ya di nekk yawmal qiyaama. te salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam suñ borom da koy def jëf ju diis lool
dencal la ko ci ay téere nettali nañu ne bu yowmal qiyaame ba ñuy peese jëf yi da nga gis jullit yoo xam ne buñ peesee seeni jëf seen jëf yu ñaaw day ëpp lool seen jëf yu rafet ñu tàmbalee tiit lool fa saasa am ay téere yu weex tàll yu bàyyi ko fa sun borom wàcc tege fa jëf yu rafet ya féete bu ko defee nag seen jëf yu rafet dal di gën a diis léegi jëf yu ñaaw subhaanahu wa taala ne leen téere yooyu mooy salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi ngeen daa def ñu dencaloon leen ko ba ngeen nekkee adduna noonu tamit la salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam doone ak leer bu lay leeralal siraat mooy pont bi ñu gàcc ci kaw jahannama te kenn mënu caa ñàkk jaar boo koy jéggee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina doon ak leer bu la koy leeralal ndax siraat dafa lëndëm këriis comme ni ñu koy waxe gën a sew caas gën a yëngu jaan sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne alsalaatu alayya nuurun yowma alqiyaamati inda zulmati siraati fa akthiruu min alsalaati alayya julli gi ngeen di julli ci man ak leer lay doon bu ngeen di jéggi siraat ak lëndamaay ba mu leeralal leen fi ngeen di jaar mu ne looloo tax ma digal leen ngeen di baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir mu nekk ak leer ëllëg bu leen di leeralal kaw siraat qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daata yawmin رأيت البارحة عجبا رجلا من أمتي يزحف على الصراط مرة ويحبو مرة ويخر مرة ويتعلق مرة فجاءته صلاته علي فأخذته بيده فأقامته على الصراط حتى جاوزه صلى الله عليه وسلم دفوخ بن بسنيت بيك دي جسنا له يمي dafa am benn waay ci sama xeet wi bu doon jéggi siraat waaye ci melawu metti la doon jéggee ndax léeg-léegi mu raam léeg-léegi mu rëcc daanu dal di jafanduwaat waaye ci biir jafe-jafe yooyu la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yim daa def doon jëmm ju ñëw jàpp ko ca loxoom yëkkati ko wommat ko jéggil ko siraat kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu la lay xettalee ci barab yi njàqare yooyu ci barab yu metti yooyu ci barab yooyu nga xam ne kenn du fa tal kenn boole ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di la ràmmul boppam ndax moo wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam awlaa nnaasi bi yawma alqiyaamati aktharuhum alayhi salaata ki gën a yey ci man bu yawmal qiyaama mooy ki ëpp lu muy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam an abi bakr radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam yaqul man salla alayya kuntu shafi'ahu yawmal qiyaamati Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu nee na dégg na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu naan ku julli ci man maanaam kuy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam maa koy ràmmul sama bopp yawm alqiyaama sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax tamit ne man salla alayya xiina yusbihu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yawm alqiyaamati boo xëyee julli ci moom fukki yoon boo gontee julli ci moom fukki yoon moo lay ràmmul boppam yawm alqiyaama sallallahu taala alayhi wa sallam nee na akthiruu min alsalaati alayya fa inni ashfau lakum ala qadri dalik moom sallallahu alayhi wa sallam dañoo digal muy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn ku ne ni nga ko barile ni la lay ràmmoo moo ko wax moom sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ne akthiruu alayya min alsalaati yawma aljumuati
فإن صلاة أمتي تعرض علي في كل يوم جمعة فمن كان أكثرهم علي صلاة كان أقربهم مني منزلا dañoo digal ñuy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci bési aljuma yi ndax nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi jullit yi di def na ko won moom sallallahu alayhi wa sallam aljuma ju jot ju ne ku ci ëpple nee na yaay gën a yey ci moom yaa koy gën a jege ci wàccuwaay moo tax cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi wax ne wa annaha tujibu yawma alxaqi shafaa'ata almuxtaari xayri alxalqi mu ne baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ramm la bu bés penc ba baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral bu jéggee siraat ba noppi mën a naan ca dexug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sangu ca tamit ku ca naan dootoo mar ku ca sangu dootoo taq sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne la yaridanna alxawda aqwaamun laa aarifuhum illa bi kathrati salaati alayhi mu ne bu yowmal qiyaamee moom sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy root ca dex ga ñoo xam ne bari giñ daa baril lu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam